salaamaaleykum na ngeen def coowal imam Makhtar Gueye Jamra ak Ahmed Cissé man duma ci wax sama yoon nekku ci parce que xam nga lan la sénégalais yi ñoo fekk ab dof fekk koo xam ni jàng na mais iblis la imam Makhtar Gueye yow yaa doon bayal Cheikh Ahmed Cissé taf ko sa bopp def ko sa doomi bopp ñu ni déeta waaye nga xëcc Pawlish Mbaye yow daal imam Makhtar Gueye dof plus bu na ci réew mi moom yow hébergé nga ko taf sa bopp def ko sa doomi bopp tey Ahmed Cissé moomu moo def la ko saf def la ko neex dem yoonam te mënoo ci dara beneen bi ci topp mooy man damay laaj ba xam Jamra imam Makhtar Gueye yow rek yaa nekk Jamra wala lan la maanaam yow dong yaa nekk Jamra loolu tamit bëgg naa nga ñëw ci ay leeral yow dong yaa nekk Jamra wala association bi yaatu na wala yow daal yaay président bi yaay vice président yaay adjoint yaay ménagère yow rek yaay génn yaay wax loolu moom bëgg naa ci ay leeral de Ahmed Cissé mii nu mu mel rek yawa doole bu mu am ci réew mi rek yawa moo dikk teg ay bagaasam teg ay yëfam nga ànd càkk moom ca la muy doxe ak na muy waxee nga taf ko sa bopp kon tey bu la waxee lii wala mu def la lii bum la metti wasalaam